ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. xam naa mbokk yi yooyu ngeen doon jot lente ci li ñuy tuddee ab saay-saay ñu koy wax unku sant nañ bu baax ci yaatal gi yaakaar naa ne yaatu na bari na guddi yu ma ko gis waaw moom de ko bari lor la waaye nag fuñ ko fu xeeñ daal la gën a bari fu muy ne fu xeeñ lat ko lañ daal mooy am noonam fu mu ko xeeñ mu daanu fu mu ko xeeñ mu daanu dee waaw set daal moom xam naa moo ci jiitu ak ub ak selandi set ak ub dab yi ak lu mu set nga selandi waaw dañ may baal nag ndax dañuy wax rek lu baax ñaare ku muy dugg waccu ak biir buy daw te bette ci lay jaare maanaam toog dara méttiwu la yëgoo itam sa yaram dara lu la jaaxal jekki-jekki di waccu ak a demoon nag bu ngeen gisee kum dal lu mu gàtt-gàtt ñaar fukki minute mu dem ci wanag yaari yoon wacc ci yaari yoon te fekkut yëgutoon lu koy metti bay boo ñu xam ni loolu la ci gën a gaaw nag mooy hôpital yi moom am nañ moyenu fuñ ko fekk fa lay yem ñaareel bi mooy suñ mbokk yi ñuy tuddee ay lawbe koo xam ne ndeyam ak baayam ñëpp ay lawbe lañ bu galaxte ko jox nit ki mu naan ca dara ñaare loola moom dana ci mucc waaw ñetteel ba muy buy bu far buy boo xam ne dafa far lool waaw moo ci gën a gaaw daal waaye serene ndab yi daal moom moo ci gën rawatina gone yu jigéen ñi ñu jàngal togg ak yenn nit ñi nga xam ne ñoo xaw a sàggan nga xam ne ndab yi dañ koy serene di dëpp bu ñu xëyee rek xool mu set nga fop daal di yóbbu serene ay dab daal moom ak fi kay ne di set ak di ko foog baax na ci lool rawatina nag sun mbokk yi nga xam ne dañuy dëkk ay singal ak néegi ñax ak tabax bu ñu raaxul yooyu moom moo si yées moom te it fi mu mën a dëkk daa jege waaw gannaaw loolu it sun mbokk bi nga xam ne moom laa dégg muy wax dongam courant bi jàpp li ci jënd ma waa kii moom jeex na ba suul lañ ko sa ci Daaru Rahman ngone sa làqu suñu am laay caam la tudd fii fi suñu wet la nekkan noonu ñu ko waxee rek ni la mel yónni wuñ ko woon yelwaani wutoon doon ndox soxlaam waaye poto courant bi nag defe naa day poto weñ xam naa laal gam ko laal moo ci indi loolu même suur bi ci la lépp liggéeyandiku constat beeg mbiri tribunal beeg mbiri police bi ak mbiri hôpital bi lépp ci benn bis bi la mooy bisub alxames bii ñu génn rek nga xam ne mooy fanweeri fan ci weeru tamxarit bi loolu nag loolu mën na cee bañ a fekk waaye dañoo bokk ci suñ biir jàngalekat bi ko doon jànge fi noonu di kilifa itam dëkk ci Baye Fall gi yéen moom nag Baye Fall gi daan da koo ëmbaale waaye ci Baye Fall gi la waaw lépp sotti na ci jàmm ñëpp delloo nañ dogal bi ci yàlla ca kaw ba ci suuf dëkk na yeeg donga yeeg waajur yi kon xanaa la ciy desaat nag mooy di ko soññante nag te bañ ko yemale ci benn bis jàngalekat yi daal daanaa ko def léeg-léeg bu nawet bi ñëwee maa ngi koy fàttali mooy nit buy sàmm day foog tey farlu gone yi nga xam fi ñuy fanaan ndax ndog yu bari bisu alxames lay doon ndog yu bari bisu alxames lay doon ak àjjuma ñu may tuddi xuus ci ndox ak daw ci jamonoy taw ñu génn ak xool melax yi ngir yëngu yi courant bi itam moom contact yi nga xam ne ñaar yu duñ ne ci biir tabax day ne ci biir tabax comme ça contact yi yenn wanag yi ak yenn buntu kër yi mu tooy nga di ko taal ak di ko fay moom fi danger bu mag la kii nu ñu koy waxeeti prise yi nga xam ne léeg-léeg day desee dër nga xam ne buum gi day buumu courant gi day génn ànd ak
lu weex loolu di ci yónni gone lu mat naa ba mag sax wuru caa dem defaraat ko daal wala nga sarse ko fenn di jagan ak bañ koo waaj bañ a waaj defar gi genn xeetu fit li ñuy wax fil gu génn lu tuuti ci contact wala ci prise mën naa maas nit waaw prise bu baaxul tuuti nga di ca sarse muy rajo mbaa télévision mbaa leneen mat nay moytu lépp nag mi ngi jéye yi moom mi ngi tàmbalee ci moytu loo gone yi laal ak fiil ak xuus ci ndox mu taa ak di leen yónni ci prise yi ñuy fay ak taal ak nangu jëli ci portable di sarse ab téléphone ñu woola nga wuyu ko directement bàyyi courant bi li ko lënkale woon nag kii bi muy jàll loolu daafee ngi ci da ngay dindi genn wàll gi dindi li ko booleeg téléphone wala nga dindi prise bu mag ba wuyu ba noppi ak di leen sàmm ak di leen wax itam daase yi ci ne man daal yéene woon naa mboolem ñiy yar ñu xam ne dafa taxaw gi suñu tubaab waxam du fi jóg mukk nit daal ku la gën a tayee wax daal moo la gën a tëlee yar ku la gën a tayee wax gën laa mën a gedd gone yi gën leen a mën a ber ñu beru nga beru moo la gën a mën a tëlee yar ndax yor bi niwut ci gone gi jàng ak tari rek waaw pédagogie xam dëgg gone gi daa bokk ci la koy sàmm ndax gone gi bu xasee xam ne juróomi minute ñu ne nga laajte ko wala léeg-léeg nga ni man gone yi ana fu ñu war a dem kër gi kenn newu fi duñ sori waaye bu ñu xasee xam ne jàng rek ak tari moo la lënkale ñoom ku jàngut sañ a taxawal ji ku jàngut sañ a guddee tëri ku jàngut sañ a dem ca jumaa ja ku jàngut sañ a seetaani maanaam waroom xel yu neex ñoom dañuy daal récupérer seen bopp jeexal waaw te loolu nag du yar daal moom moom da ngay taxaw ak borom mu toog nga toog buy dox farata balaa dem tàggoo koo gëjee gis seet ko tabax yu guddi yeeg yàlla waa ni guddee tërseeg nelaw ci mbedd mi wata yi teg la ab saako fal yoo xam maanaam ñu xal yu bëri daal la ngi ci ko yàgg yor mbooloo wala nga yàgg di nekk directeur général xam nga li may wax waaw loolu daal maa ngi ciy ñaan ndimbal ci mboolem ñu bokkal di yar rawatina suñu gone yi suñu jàngalekat yu ndaw yi ak it ñu di ko jottalante ci seen biir bañ ko yemale ci sa donga bopp donga boo dayal ñu doon groupe di wëreelu ngeen leen moytu leen courant bi moytu laal poto ndax gone daa tàmm def lu yoonam néewut ak def luñ koy tere ak ne ci lu ko amul njëriñ ban neexut gone loolu da caa màcc jëm di leen tere it njëkkanteeg wata jéggib tëli wala jéggiw yoon ne ci diggante bii bëgg a dem ci diggante bi wata bii ñëw nga ne naa daw dem fee te ba àggee da ngay taxaw rek loolu lépp gone yaa ngi koy def ak la nga ci saret ak la nga ci wata rawatina wàccaayu màggal gi ak def ko ab promotion goo xam ni ku jóge ne ko xaaral ma yenoon la say bagage di ci wut dara loolu sax ayut waaye nag ñu xam fi ñuy jaar fi yëpp daal xam naa mat naa def sàmm gi daal baax na ci loolu ak di leen artu yi ni ñuy duglu seen yoon ne nettali ak for dara di ko laajte yenn laajte yi ak ñuy laajte nga ne xam naa ca dara yooyu yëpp di su ko yore gone li yoonam ne rek ci la war a wax leneen lu yoonam niwul moo bokk ci seen yoon ne waaye ka toogoon fee defe naa moo ko jël ki toogoon fii léegi ba muy dem fii la ko bàyyeeg ak ñebal dara dénk la ko ne la xoolal ma dem te ñëw loolu moom ma nga gone ceeb ñëpp ko war a moytu koo xamul daal di su ko témoigner di su ko garanti waaw boobee suñu tubaab waxee ne fóolu leen nopp fóol bët daal daanaka ci la nit ñi war a bàyyee kumpa loo xamul lu la nga di ci dugg waaw ñu ngi leen di sat nag bu baax di leen bala ak di ñaan yàlla nangal nu jokk gi ñu yéenee jokk bokk gi ci yor màggal gi ak ba faaw ak yéene koo dundal ci anam yi ko suñu tubaab gërëm yëpp te dara bañ cee neen dara bañ cee sànku dara bañ cee yàqu addina bañ cee am benn cër wala bakkan wala bànneex ki man dërëm ak ki man milliard ñëpp def ngir suñu tubaab moytu joxe addiye di wër télévision bu la ko jottalil moytu tiiwu sëriñ di wax fi ñaari fukki minute ngir boo jàpp ne am nga fa wàccuwaay te la ngay wax lépp di sa digganteeg moom nga xam ne bu tey jàllee mën ngaa ñëw wax ko ak it wax gi lu muy jëriñ da ngay joxe nga yàlla xam na sëñ bi xam nga ak di tënk yi mënut a ñàkk daayira yi itam li fekk muy mën a nekk ay fédération ci kër yi ñu bokk ñu di ko def kër gu ne daal muy nekk fédération bu ñu jëbalee addiye magal ñu jàppal ko benn bés boo xam ne ñu aju ca kër ga ñëpp day bokk indi seen i daayira mbooloo mi mën a teew mën nañ koo teqalee sax def ko pari mosuwaar boole mosuwaar yëpp ak liste bi nga xam ne sëñ moom bu doon recevoir ñëpp itam benn bés lay yenu loolu lépp loolu dana noppal mbooloo mi noppal sëñ bi waaw plateau yi ñu moytu yenn yi yëpp
wax yu dansé yeeg wax yu amul njëriñ yeeg wax yu wóorut yeeg wax yu dëgguwut yi yëpp njaay mi it ñu di ko bàyyi xel loo xam ne dafa primé ñu di ko moytu lu dat ba jeex ñu di ko moytu ñi jënd ñëpp daal doon ay mukallaf te ñu dëkk ci dëkk bi gën a waaj taayu liñ soxla lépp ñu tàmbali ko dox ci siyaare ak jënd ak wut ak joxe addiya ba bu gan ñi ñëwee ñoom ñu mën a féetewoo jumaa ji ak kër sëriñ si ñu ci des toog seen i kër toppatoo seen i gan gannaaw loolu it saret yi ak wata yi nañ ko moytuloo gone yi te it góorgóorlu ci xam ne déviation bari na route nationale yi jëm ci jumaa ji daal yëpp am danger fépp doon ay diig te déviation yi wutaluñ koy déviation yoo xam ne dañ ko dal defal ko xeer ba ña fay jaar man faa jaar daanaka ñu ci bari ci mètre di 10 mètres lañuy juyaloo ci ñiy dem ak ñiy ñëw te ñooñu ñaari alkari daw fa faral di taxaw ak bu fa taxawee itam désordre bi dana bari lool xam naa ne daal lu ku ko mën daal boo diisut lool dox te fa nga jëm soriwut bàyyi sabata sa kër te dox moo ko gën centre ville bi daal muy corniche bi ak li màcc ci yenn Nowa ak yenn 30 yi ndox mi bari na te itam wutaluñ ko ay jàddukaay yoo xam ne bii boo mënut a jaar ci tëri bii mën a jaar ca bee loolu nag du ma ci cité benn wet yëpp la wet goo jaar rek mu dem si jumaa ji directement loolu am na ca 30 yi itam li mat kilomètre wër jumaa ji ci ñeenti wàll yëpp ay déeg la ci wet goo ko mën a jaaree su ca xaw a tane tuuti daal xaw a joore mooy boo demee ba ca armeel yi bàq ya jëm Ndindi jëm Tawfeex ak boo duggee Baye Fall gi ci sow wuti Umal Xura wuti Touba Fall yooyu xaw naa joore ak boo génnee tey siirug suñ Mbàkke Jóob wuti suuf soosa ñuy wax Tawfeex te suñ Seex Mate lay doon ko joxe ay jamono te ko ñuy wax xaw ma nan Njaay Modou Ndiaye doon chef de village ba peeteer yi dëkk bi daal moo gën a amuk joor moo gën a néew ay tata ànd ak it ñoo gën a néew mbooloo donte amuñu ay tëli waaw waaye fi gën a soxlaal nit ñi daal bu boolee ñiy jaay ak ñiy publicité te amul daanaka ordre fu neex waay rek teg dara fu neex waay teg dara penc mu ne daanaka day fees ba nit ñi duñu am fuñ toog ak togg gi yenn dayre yi ak rajo yi ak riir mi loolu lépp daal kenn ku ci di ci doxee sago te loo mën a jiital nga jiital ko ba mu yàggee ca bis ba ku dëkkan ci dëkk bi jéem a toog ci kër yi ak këram dana ko wàññi ndax mi bari na de lool te it xam naa ni at mi moom du ci am saafara xanaa meneen la ñuy wax waaye atum ren moom mënuñu koo dabb daaxee di ko dabb daaxee ba duñ màggal ci am ndox xanaa ñaan yàlla fukki fan yi sus ci màggal gi ak juróomi fan yi ko topp mu sibit ko wicc te kon itam du tax dégg yi jóg fi xaw ma rek yi da doxut xaw ma nag waaye yéwénal ko nii ci wàllu administration moom xaju fi waaw ndax bañ ko tàmbalee ginnaaw Tabaski léegi dara sotteegu ci lu walaabal loo xam ne nit ñi mën naan caa jaar 100% kon nag bu ci fukki fan ak juróom desee loolu du ko mën ngeen jéggal